waye nak yu yoy na ba ami gum nekata yo defo jaay ñong koy xamal ne ñi la den ko nak wi neena rat manes da ko muñ waye jaay nak wi mom xacc ko ne len jaayatul senegal seen borom da koy jëlat mbokk yi serigne soosi ma wax neena ñi ngi ñaanal mbolom sam jikko yi and sam jikko yi ñi ngi ñaanal ababakar mbuk diko nuyu diko ndokel serigne bashirou bay makay wax bari gi dem neena ma bokka legi daara yi ñi ngi wacc ay kamil di ñaan kon nak ñi nga xamne ci turul islam lañi metex metexi ak la ya tayabi ñi ngi leen di xamal ne serigne touba neena wa man yusharikhum huna fi izzihim yakun sharikahum ghadan fi dhullihim neena gaay yi jël li ñepp moom diko jox ñan neena ku ca mos defé ne teranga la bu ëllëgé da nga bokk ak ñoom seen taraf te kanam borom bi tabaaraku ta'ala wassalamu alaykum.